yonantoog mbiri jullit ñi. yàlla dogal nag ba xeex ba xamee waa Ruum waa Faris gañe leen. bañ leen gañee nag musrikoon yi kontaan ci de wax sahaaba yonent bi naan leen gis nga ñi niroon ñu doon xeex ak ñi ngeen niroon niñ gañee ñi ngeen niroon bu ëllëgee buñ leen songee noonu lañ leen a gañee ñun ñiñ niroon ñu doon xeex ak ñi ngeen niroon nañ gañee ñu doon xeexal bu ëllëgee ñun noonu lañ leen di gañee. loolu alxuraan de tontu na ne gañe nañ Ruum de ci yoon bii waaye balaa fukki at ci kanam waa Ruum dañ gañe Faris. malaa ne alif laam miim mu ne xulibat noteef na ar Ruumu Ruum de gañe nañ leen ci xeex bii waa Faris a leen gañe fii adnal ardi ci fi gën a jege ci suufas Ruum fa gën a jege ante Faris foofu lañ doon xeexee waa Faris ñoo njëkk a songu gañe nañ Ruum. mën naa foofu muy fi adnal ardi wala fi adnal ardi ci fa gën a jege ci suufas waa Ruum mooy fañ gën a jege ante dëkki arab yi foofu lañ doon xeexee. waaye waxum ñoom waa Ruum nag min ba'di ghalabihim ci gannaaw buñ leen notee masdar mi dafa laab jëm ci maf'uulam sa yaghlibuuna xel si nañuy not fii bid'i siniina ci leen ni ay at. xam na ay at ci kanam danañ dajee xaat ak waa Faris ñoom waa Ruum suba ñoom dañ gañe Faris gañe ko bare Kisra. bi aaya bi wàccee wax lii te waa Quraysh deree torop Abu Bakrin daf leen wax ne soo boo ngeen ree ndànk Ruum lañ gañe waaye su beneen ne ñoom ñoo de gañe. Ubay ibn Xalaf ne ko fen nga. Abu Bakrin ne ko ñépp yaa ci dàqa fen. yow mi wuteeg yàlla liñ wax yow kay kuy fen yow gën a fen xamoo looy wax. ñu ne léegi dañuy def waat fekk daganoon na ci njëlbéen lislaam. Abu Bakrin ne ko fii ak ñetti at su fekkee waa Ruum gañe wuñ waa Fursu man maa la ameel fukki gëlëm. su fekkee waa Ruum gañe nañ waa Fursu yaa ma ameel fukki dërëm fukki gëlëm. dund fay dee fay ndeg hóolu gum hóolu wàcce alquran diisu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bim dikkee wax ko yonent bi mu ne ko bidon ci ñett la dalee ba ci fukk. alquran li wax mën nañ koo bañ a gis fii ñetti at danga ko wax na ko ngeen yokk ci digg bi yokk ci fay gi. Abu Bakr ba mu gisee Ubay ibn Xalaf mu ne ko boo nangoo ñu ne fii fukki at su fekkee maa la xëy nga fay ma téeméeri gëlëm. su fekkee yaa ma xëy danga la fay téeméeri gëlëm. Abu Bakrin ne ko waaw. gannaaw loolu bi Abu Bakrin di gàddaye Makka di dem Madina mu ne ko danga may boole ku la garant comme nekkoo ci dëkk bi su fekkee maa la xëy. biñ dama dem ba xare Uhud jot Ubay ibn Xalaf de dem Uhud kenn ci bokki Abu Bakr na ko joxeel garanti yu itam gannaaw yaa ngi xare ji wóoru da nga dee xam de bu fekkee xëy nañ la li ngay war a fayee. bu joxee garanti Ubay ibn Xalaf ba mu demee Uhud yonent bi rey ko fa ci loxo moom la yonent bi reyoon ci loxo boppam ba ci dóor bu mu ko dóoroon mu dee. balaa fukki at waa Ruum gañe waa Faris. Abu Bakrin ñu jox ko gëlëmam ya mu ñëw andil ko yonent bi mu ne ko saraxe ko mu saraxe ko lii daal moo amoon. mu ne xulibat noteef na ar Ruumu Ruum
boo demee ci yenn téere yi dañ ci yaata ruum bi cosaanoo ak seen nguur gi ñaata at la ak buur yi fi jaar kenn ku nekk lim xilif nim toll boo demee ci yenn téere yi dañ ci di yaata lool waaye ñun liñ soxla rek mooy nettali xew-xew bi xulibat noteef na ak ruum waa ruum de gañe nañ leen fii adnal ardi ci fi gën a jege ci seen suuf si fañ gën a jege hanteeg Faris nag foofu la leen Faris songee gañe leen wala fiñ gën a jege hanteeg arab yi foofu lañ dajeeg waa Faris gañe leen lu ci nekk firee nañ ko fi adnal ardi woom ñoom waa ruum nag min baadi galabihim ci gannaaw buñ leen notee nag gannaaw bu leen Faris notee nag sa yaxlibuuna xersi na ñuy nodde fii bitin siniina ci leen ne ay xatan ci kanam bala fukki xat ñoom dañ gañe waa Faris lillahi ñaxal na yàlla al amru mbir mi min qablu ca njëkk ci nga gis Faris gañe nii ñu ngi fi gañe ndig nun la yàlla namma rek wa min baadu ak ci gannaaw suñu rombee tey ruum bu ñoo gañe it dañuy gañe ci loolu la yàlla namma rek mbir yi ci masiyatullahi la wéedu rek te nii la ko tëralee lillahi ñaxal na yàlla al amru mbir mooy gañe ak ñu gañe la yëpp ci iradatullahi lay xamee min qablu ca njëkk li jiitu bisab tey bi waa Faris gañe waa ruum loolu mu ngi xamee ci iradatullah wa min baadu ak ci gannaaw tey lu romb tey itam daje xaat di xam waa ruum de gañe waa Faris loolu ci iradatullahi lay xamee rek wa yawma isin ca bisu keroog nag bis boobu nga xam ne ci la waa ruum di gañe Faris baray Kisra bis boobu yafrahu dana bég almuminuuna jullit ñi ndax bis bi ñuy dajee xaat waa ruum gañe waa Faris te gañe ba xiir lool moo dajjalante keroog Badar yonent bi gañe waa Quraysin torop xibaar boobu del leen dikkal kon mbégte ci kaw mbégte la xam nga adama yawma isin ci bisu keroog yafrahu dana bég almuminuuna way gëm yi bi nasrillahi ci ndimbalal yàlla yansuru lay dimbalee moom yàlla ma yasaakum lirum gañe xoon waa Faris xibaar bi ñoom keroog lañ ci jot keroog xare Badar keroog la xibaar ak waa ruum gañe nañ waa Faris ak ci yonent bi muy li leen digoon ne dana xam ñi kontaan yonent bi dajeeg waa Quraysh ci bis boobu moom itam gañe leen muy ñaari mbégte ma dama bis boobu bu ñëwee dañ bég de ndax loolu la waxoon Ubayy ibn Xalafin kii kon maanaam xibaar bi foofu la leen dikkalee waaye Ubayy nag Uhud lañ ko reyee de maanaam xibaar dafa am ñu ne xare Badar la ñenn ñu ne Hudaybiya la dafa am ñu ne Hudaybiya la ba yonent bi nekkee Hudaybiya boobu lañ ko indil xibaaru na ko waa Badar waa Ruum gañe nañ waa Faris booba fekk na Uhud wey bañ rey Ubayy ibn Xalaf booba lañ jox Abu Bakrin gëléemam ya mu jox ko yonent bi mënu ko saraxe ko dafa am ñu ne waa Badar la waaye li gën a leer daal mooy Hudaybiya la bi nasrillahi ci ndimbalal yàlla yansuru la yàlla dimbalee ma yasa kumu soob dimbaleem sama borom kum soob dimbale ko ci ndimbalam la koy dimbalee su fekkee mu'minuuna bi ci nga waqfu kon noonu ngay firee aaya bi wala nga ne wa yawma isin ci bisu keroog yafrahu dana bég al mu'minuuna way gëm yi ñuy bégee nag bi nasrillahi ci dimbale gi leen yàlla dimbale bañ gañe waa Faris man naa xam loolu la dégg nga yansuru dana dimbale moom borom bi ma yasa ku mu soob ndimbalam woo moom yàlla al-aziz moo de aji not ci nguuram kum na ma dimbale kenn mënul fàq ndimbalam ar-rahim moo de aji yërëm jullit ñi itam waadallahi lii dëxalab yàlla bum dëxal la waarum dañ gañe waa Faris dale la bu baxoo ci yàlla dana la yuxlifu du wuute allahu yàlla waxdahoo dëxalam te suma borom lum dige dana ko matal kon lii ku ne xam ne dana am
walakin aksara naasi li fi nekk li hëpp ci kufaar makkata yii nag la yaalamuuna xamuñ ne dëxalab yàlla xamuñ ne mbir mi dëxalab yàlla la waaye lu hëpp ci sa bokk yi ngay waxaat nii nag xamuñ ne mbir mi dëxalab yàlla la walakin aksara naasi li hëpp ci li hëpp ci nit ñi muy waa Makka la yaalamuuna xamuñu dara yaalamuuna danañ xam de zahiran aji feeñ minal hayaati ci dundu ad dunya bu daa jegeñ ci jeex mbiri poñatam àddina daal moom xamul luñ ca manut mbiru xaalis mbiru mbay mbiru tabax mbiru jëmbat xamul luñ ci manut de xamul daal luñ ci manut liggéey àddina xamul daal luñ ci manut danga ci gis koo téye xaalis peese wuñ ko bu ne lépp waa xam nangam la boo ko peesee moom rek lay dox ndax ràññi guñu ràññi mbiru xaalis waaye nan lañ war a sellalee ngëm seen diggante yàlla nag nan lañ war a rafetalee jaamu seen diggante yàlla nag loolu de moom tàmbali wuñ ca dara tàmbali wuñ ca dara dafa am ñu ne loolu mooy maanaam zahiran minal hayaati dunya ñu ne saahir mooy lu xam ne mën nga koo xam ci lu dul settantal xamuñ xel lu ku ne mën a xam rek lañ mën a xam waaye li nga xam ne xelay tax nit mën koo xam loolu ñoom xamuñu ko ñu ne saahir mooy lu xam ne maxsuus la di seen bët yi tegee daal wala seeni nopp de ko dégg wala seeni loxo de ko laal loolu daal lañ mën a xam waaye maxuul daal moom xamuñu ci dara ñu ne zaahir mooy baatil lu ci nekk firee nañ koko waaye nag firee ko niñ la njëkk a wax daal ñëw nañ daal ci mbiru àddina lool lu jëm ci tijaara lu jëm ci mbay lu jëm ci tabax lu jëm ci jëmbat loolu daal ñëw nañ ci lool firee ko noonu moo gën a déggul cet aye bi moo tax ya'lamuuna danañu xam zahiran aji feeñ minal hayaati ci dundu ad dunya bu daa jegeñ ci jeex waxum ñoom na xaafiloona way sàggan lañ anil axirati walis àllaaxira waaye waxum te ñoom dañ ko feddali xaafiloona way sàggan lañu anil axirati walis àllaaxira waaye lu jëm ci mbiru defar àllaaxira loolu moom xamuñu ca dara pas-pas yi nga xam ne mooy jëriñ nit ci àllaaxira wala jëf yi nga xam ne mooy jëriñ nit ci àllaaxira wala jikko yi jëriñ nit ci àllaaxira yooyu daal mosuñu ci dara lépp fi àddina nag ràññee nañ ko nu ne mooy li moom bëri na ci nit ñi borom bi ne awalam yatafakkaru xanaa xalamuñ de fi anfusihim ci seen bopp xam naa waroon nañoo seet seen bopp de ku seet sa bopp de sa yoon dana nekk ci sa diggante yàlla de ku seet sa bopp de sa yoon dana nekk ci àllaaxira de waaye topp àddina faalewul àllaaxira seetuloo ki nga do de fa nga dalee xoon te lu jiit loolu doolu xoon dara ak fi ñu la jaarale ba nga sottal li nga sottal nii kala fa jaarale boo settantaloon da nga xam ne xam na lu yàlla sa diggante moom maa xalaqa bindut allahu yàlla as-samaawaati asamaani juróom-ñaar wal arda ak suufi juróom-ñaar wama ak li nga xam ne baynahuma nekk na ci seen diggante ñoom ñaar illa bil haqqi ndara ci dëgg yàlla bindut asamaani ci caaxante bindut suufi ci caaxante li ci seen diggante ci ay ngelaw ak yooyu bindu leen ci caaxante lum ci mën a doon bind gi dafa tegee ci kaw hikma bind gi yëfi dëgg la wa ajalin ak dik musamman bari bu ñu tudd asamaani ak suufi ak li ci seen diggante xamu ci lenn loo xam ne day sax ba faw du jeexati lum ci mën a dafa am fu ñu ko xàppam la fee nekk rek suñ ci xàggee mu jeex de noonu la mbiri demee de maa xalaqa bindut allahu yàlla as-samaawaati asamaani juróom-ñaar wal arda ak suufi juróom-ñaar wa ma baynahuma ak li nekk seen diggante yàlla bindu ko illa bil haqqi ndara ci dëgg lépp rek yëfi dëgg la ci kaw hikma la tegee lépp njëriñ la waajalin ak dik musamman bare bu ñu tudd xamu ci lenn loo xam ne day def ba faw lum ci mën a do rek bis dana ñëw mu jeex mu ngeen xàppam
wa inna kasiran naka lu bari nag minan naasi ci xéefari màkka yi la kaafiroona way weddi lañ bi liqaa'i rabbihim dajeeg seen borom lu bari ci ñi ngay waxat nag dañoo weddi dee dekki nag ku ko weddi gëmuloo yawmal qiyaama kon gëmuloo dajeeg sa borom mu doon lu xam ne yow lañ weddi te nga de ndawal yàlla yu war a jotal loolu weddi yonente nag ñoom war nañoo xam ne baaxut ne awalam yasiiroo xanaa doxuñu de ñoom waa màkk yi di weddi dekki ci bi ngeen ko waxee xanaa dañoo doxut de fi lardi ci suuf si xanaa fañ tukki wut de tukki nañ de ñu ngee dem saam ñu ngee dem yaman di romb dëkku nit loon ñi di romb dëkk niti saalim yi fa yanzuroo ñi seet kayfa kaana naka la nekkee aqibatul ladina mujj ñi nga xam ne min qablihim nekkoon nañ ci seen njëkk eet ya leen jiitu woon xamooni yonent weddi yonent ya ñi halak leen ñoom de heure bu ne ñu ngee tukki da jaar fa ñooña dëkkoon de xanaa dañoo settantale hut ca ñooña de waroon nañ ca settantale nag kaanu nekkoon nañ ñoom ñooña de asadda di gën a tat minhum ci waa Màkka yi quwwatan ci kàttan ñooñ ñoo leen hëppoon doole fuuf de caanam bu nekk nag Aad ak Samuud ñoo leen hëppoon doole fuuf de waaye bañ weddee seen yonent ya dañ leen a halak de wa asaaroo te jéqi woon nañ de alarda suusi te ñu mënoon a liggéey lañ de xamul de nuñ xotteeku suusi ndég def ca tool xamul nuñ xotteeku suusi ndég taxawal cay garab ñu mënoon a liggéey lañ wa amaruha ñoom dundale woon nañ suusi aksara lu gën a bari mimma amaruha ci dundal ak ñii de ñoom liñ liggéey ci suusi ñoom waa Màkka yi liggéeyuñu sax lu ko jege waaye seen doole jaag seen xarala ga bañ weddee seen yonent ya doxut seen diggante xalaku de ñii li ñuy def mu de luy jur xalaku xamuñ kàttan lu ñoo fanqe xalaku waag see ci ñoom de wata waxamaruha dundal nañu suusi ñoom xeede jiitu woon ak sara lu gën a bari mimma hamaruha ci dundal ak ñii liñ liggéey ñii mënuñ koo liggéey wajaadhum dikkaloon na leen ñoom xeede jiitu woon rusuluhum seeni yonent bil bayyinaati ci ay layu leer naññi dama yónni ci ñoom samay yonent yi dem jotal seeni risalaat wane ay layu leer naññi ñi weddi yonent ya ñi halak leen fama kaana nekkut nag allahu yàlla li yaslimahum te leen waaja tooñ ci halak gam leen halak gañ leen halak bañ weddee seen yonent ya nag du lu xam ne yàlla fa leen ko teg te yow fuñ ko de du loolu de walakin li fi nekk ñoom kay kaanu nekkoon nañu yadlimoona di tooñ anfusahum seen bopp ñoom kay ñoo tooñ seen bopp biñ ñàkkee lu ñooy def te dugg ci loo xam ne fay halak nit bañ weddee yonent loolu di halak nit ba leen ci halak ku fekkee la doone liñ leen toroxalee ñoom ñoo ko sababal seen bopp summa kaana topp nekk na aqibatul lasiina mujjëg ñi nga xam ne asaa'u ñaawal nañu assuu de gën a ñaaw de li gën a ñaaw nit buy def lu bon mujj gu gën a ñaaw lay xam turu ñaaw ak dem safara loolu foofu lay mujj de turu ñaaw ak dem safara foofu lay mujj de ñu ne suu bu al aswala li gën a ñaaw walla boobu summa kaana topp nekk na aqibatul ladina mujjeg ñi nga xam ne asaa'u ñaawal nañu assuu de safaraaw jahannama ñu ne husna nim doxee tur ci àjjana suu noonu la doxee tur ci jahannama dafa am ci mufassiroon yi ñu wax loolu ñu ne kon xalam la nekkul mu an lismu la nekkul ci fu ñaan mu annas aswa la an kaddaboo ngir seen ak weddi bi ayaatillahi aaya sama borom yi wa kaanu ak seen ak nekk yattasi'oona di yejji bihaa ci ayaat yooyu lu waral nag ñi xam mujj gu ñaaw gi dem safara ak turu ñaaw ci àddina mooy weddi gi ñu weddi ayaatullahi te mooy alquran ji ngay jàng ak yeneen kutub yee ko jiitu woon de ko yejji naan njeefeer la
de ko yëjji naan kahaana la yow mi koy wax ñaan majnuun nga loolu de moo leen di yóbbee seen mujj su rek lay dode an kaddaboo ngir weddi nañ bi ayatillahi ayay sama borom yi wa kaanu te nekkoon nañu yattasi'uuna di yëjji bi haa ci ayat yooyu allahu yàlla yabda'u dana mu door alxalqa bind mbindeef moo fi gis yàlla ko bind te bam duulee dara mu ngi ko bindee ci ñawam rek royeeku ko ci kenn summa topp nag yu'iiduhu dana ko dellooxaat léegi nag képp kuñ bind nag su ko neexee mu gëm de su ko neexee mu weddi de waaye niñ ko xamalee nii bu dee noonu lañ koy xamalaatee de summa ilayhi topp jëm ci moom turja'oon la defi leen delloo te képp kuñ dekkal dañ la taxawal ci kanam yàlla ñi wan la sa liggéey nga gis fayam benn muy liggéey bu baax nga am fay gu baax rek wala muy liggéey bu bon nga am fay gu bon rek mu ne wa yawma taqumu ca bis ba dana taxaw as-saahatu bis penci yublisu dana noppi de wala dana naagu de al mujrimuuna way jeng yi mu ne bis penci yéefar du fa am kàddu de musrikoone yi duñ xam dara lu ñuy lay taras la ñuy def iblaas mooy noppi gis nga naaxam iblaas mooy gëlëm goo xam ne duy bambu kon duñ xam lu ñuy wax mën naa am loolu lañ ci jublu ndax amuñ lay wala wa yawma taqumu ca bis ba dana taxaw as-saahatu bis penci yublisu dana naagu ci xiw wune al-mujrimuuna way jeng yi téefari bu yawmal qiyaame dañ xam ne ci torox rek lañ sës de dañ xam ne duñ jëriñoo nenn de loo ko ci biree rek am nañu ko déggee walam yakun te du nekk nag lahum delet ñaal min surakaihim ceeñ daan bokkaale yàlla sufaha ay waytinu de ña bokkaale yàlla naan haulayi sufaha una buñ xàggee ci bis penci ñooñu duñ leen tinu de loolu ay waxi caaxaan rek la de wakaanu dañuy nekk sax ñoom surakaay yooyu kaafirina de way weddi ci surakaayam ci seen way bokkaale yi li xam mooy ñoom surakaay yooyu sax duñ bëgg musrikoon yi bëgg leen a jege ñi ñuy jaamu te du yàlla naan ñooñuy tinu fa yàlla bu ëllëgee ñooñu duñ leen tinu bu ëllëgee ñooñu duñ bëgg a jege hante ak ñoom sax loolu mooy wax bi rek moo tax ne wakkaanu te danañ nekk affaire bi luñ xàggagul la waaye boo gisee ñu def at-ta'bir bil maadi dañoo bëgg nga xam ne luñ dogu ne dana xam la kon koy bu indi fi'lul maadi ñoom asnaam yooyu danañu nekk ëllëg kaafiriina de way weddi bi surakaa'ihim ci seen way bokkaale ya dañ weddi di dañ talu musrikoon yi leen doon jaamu wa yawma taqumu ca bis ba dana taxaw as-saahatu bis penci mu ne bu kera bis pencee xam naa da koy feddali ne yawma isin ca bisu keroog laawa suñ ca àggee yattafarraquuna danañ tàggaloo de waaw mu ne fii ci àddina ngay gis jullit ak xéefar bokkam penci fii ci àddina ngay gis jullit ak xéefar dend kër fii lay xam de fii ci àddina ngay gis jullit ak xéefar bokk de lekk mbaa bokk de toog waaye bu kere bis penci jotee dañ tàggoo de jullit fii xéefar fale rek loolu mooy mën a am de wa yawma taqumu ca bis ba dana taxaw as-saahatu bis penci yawma isin ca bisu keroog yattafarraquuna danañu tàggaloo gannaaw dañoo tàggaloo nag ku ne fu mooy jaadi yaakaar naa bëgg nga koy xam moom la lay waxal mu ne fa amma alladina daal ñi nga xam ne amanu gëm nañu wa amilu te ñu jëf as-saalihaati jëf yu baax ñi nga xam ne iman ak alamalu saalih ci lañ doon dund ci àddina fahum ñoom de fi rawdatin ñu ngi cib dër mooy hajjana yuxbaroon doon def na leen teral wala def na leen bégal ñoom de bu ëllëgee ci dër bu naat la ñuy nekk seen lépp de mbégte duñ xam coono duñ xam jaaxle duñ xam gàcce naf lay bu ànd ak teraanga rek moom la ñuy xam ñi nga xam ne boole nañ al iman ak alamalu saalih suñ demee ba ci xiyaamu saa ñoom de lii la ñuy fare
fa amma alladina daal ñi nga xam ne amanu gëm nañu wa amilu te ñu def as-salihaati jëf yu baax fa hum ñoom fi rawdatin ñu ngi cib dër mooy hajjana ju naat ci la ñuy nekk yuxbaroon bi moom def na leen teral ñu de ñu ñooy teral de bég lool mooy def na leen bégloo xubóor mooy mbégte wa amma alladina daal ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ wa kaddaboo te ñu weddi bi ayatina suñuy aaya wa liqaa'il axirati ak dajeeg àllaaxira ulaayika ñooñu le muxdaruuna ñu teewal lañ bilansa bi ci mbugalam safara waaye ñi de xéefar weddi sama alquran ji weddi sama yonent bi weddi bansu ñooñu de bu ëllëgee ci mbugal rek lañ leen a sësale de ndax wax dëgg weddi mbugal rek lay jur te loolu lañ def wa amma alladina daal ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañu wa kadaboo te ñu weddi bi ayatina suñuy aya wa liqaa'il axirati ak dajee ci kër àllaaxira ga ñi weddi bansu weddi sama yonent bi weddi itam sama téere bi ulaayika ñooñu le muxdaruuna ñu teewal lañ fil azaab ci mbugalam safara aaya bi day santaane sabbal dafa ñëw nekk baatu xabar waaye talab la boo demee ci dahabul ibris dana bëri lu mu wax lool ci ngëneeli sabbal dana ci indi ay seex yu xam ne xam na solo itam xanaa ku ko soxla rek set ko foofu suñu paree sax mën naa ko génne kii mu soo photocopie ko mu ne fa subhanallah mooy na ngeen sabbal yàlla na ngeen sabbal yàlla xabar la waaye talab lañ soxla da leen sabbal yàlla ngeen di julli xiina tumsoon waxtu wu ngeen sooboo ci ngoon gannaaw romb ngeen bëccëg boo soobu ngoon foofu na ngeen fi sabbal na ngeen fi julli timis na ngeen fi julli gaye gannaaw romb ngeen bëccëg ba soobu ngoon na ngeen def loolu waxiina tusbihuun ak waxtu bu ngeen duggee ci suba su ngeen jeexalee guddi ba ngeen dugg ci suba ne foofu itam na ngeen fi jullil yàlla lu ñuy julli mooy suba xanaa ñetti jullee ngi noonu bu ko dee waasiyan gis naa li ci diggante bi waasiyan ak ci ngoon soo xamee ne ngoon jot na mooy romb nañ digg bëccëg ñu ngi jëm ci waajaayu jant bu so na ngeen julli foofu mooy julli takkusaan xanaa waxiina tudhiruun ak bu ngeen xàggee ci njolloor na ngeen julli foofu mooy julli tisbaar aaya bi juróomi julli yi dugg nañ ci ñu ne walahul hamdu fi samawati wal ardi jumla intiradiya la bu dox ci diggante tabion bi ak matbuhaat yi asiyan dafaati bu ci hiina dañ ko defiree noonu wala hu ñaal na ko moom borom bi alhamdu cant fi samawaati ci asamaani wal ardi ak suuf yëpp mu ne na ngeen di sàbbal yàlla ci juróomi waxtu yile su ngeen duggee masa xam ne bëccëg jeex na guddi dugg na foofu na ngeen fi julli tisibaar na ngeen fi julli timis ngeen julli fi gaye su ngeen xëyee suba xam ne guddi jeex na na ngeen fi julli salaatu subi su ngeen demee ba masa xam ne jëmmal ngeen ngoon donte jant soxaagut na ngeen julli foofu mooy takkusaan su ngeen àggee ci tahira muy bëccëg na ngeen julli foofu mooy salaatu zuhri kon aaya bi man nga cee déggee as-salawaatul xams fa subhanallah na ngeen sàbbal yàlla xiina tumsuun ci waxtu waa da ngeen dugg ci ngoon wa xiina tusbihuun ak waxtu waa da ngeen dugg ci suba wala hu ñaal na ko moom borom bi nag alhamdu cant fi samawaati ci asamaani juróom-ñaar wala dak suufi juróom-ñaar ñépp koy sant waasiyan ak bu ngeen duggee ci asa mooy ngoon wa hiina tuxiruun ak bu ngeen duggee ci zahira te mooy bëccëg yuxriju dana mu génne moom borom bi alxayya aji dundu minal mayiti tukkee ci aji dee mooy def jëmm mu cosaanoo ci toqentam ndox bi dundu doon waaye jëmm ji ci fàqee ko mu ngi dundu loolu yàlla mooy ki koy def mooy jël picc mu fàqee ko ci nen bi dundul waaye picc mi ci génnee dafay dund yàlla mooy def loolu wa yuxriju dana mu génne
almayit aji dee minal hayyi ci aji dund mooy génne toqentam ndox nekkut luy dund ci nit koo xam ne day dund mooy génne nen nekkut luy dund ci njanaaw lu xam ne day dund yàlla mooy kii def lii wa yuhyi te dana mu dundal mooy dana mu naatal alarda suusi ba'da mawtihaa ci gannaaw deexam wala ba'da mawtihaa ci gannaaw wowam mooy fekk suuf wow boo xoolee suuf rek ngay gis mu sotti ca ndoxam ma bu ndox mi wàccee nga gis suuf si fett gàncax gi génn lépp ànd rafet la ca def pour nit jëriñoo ko la ca def pour daaba jëriñoo ko mu ne mooy kii def loolu wu yox yi dana mu dundal alaf da suusi ba'da mawtihaa ci gannaawam wa kadhalika naka génne googule tuxrajuuna la defi leen génne ci seeni bàmmeel ni nga gisee jiwu bi ci biir suuf si nëbbu yow doo xam sax ne mu ngi fi te bu tawee mu génn ker bu namee ngeen génne ci seeni bàmmeel noonu rek ngeen di génnee wa min ayatihi bokk na ci ayay sama borom mooy mandarga yi tegtale kattanam bokk na ja an xalaqakum bind gi mu leen bind min turabin ngeen tukkee ci suuf yéen a ngi cosaanoo ci aadama te aadama ci suuf la cosaanoo suuf ak jëmmi nit benn askanantoon newu ci kon jël mbir mu cosaanoo ci lu mu askanantootut loolu borom kattan borom iraada moo ko man summa isa antum topp yéen summa topp isa ci mbetteel basarun nit ngeen da ngeen cosaanoo ci suuf gannaaw bi ngeen génn ci loolu doon nit xam yàpp xam ya xam deret o tantasiroon ñooñ da ngeen tasaaroo ci suuf si ci suuf ngeen cosaanoo gannaaw bi ngeen di ay jëmmi nit xam deret xam yàpp xam itam yax xam lu ne da tasaaroo ci biir suuf si ñii ñu ngi dëkkee barab sàngam ñii ñu ngi dëkkee barab sàngam loolu de ci ayaat yi tegtale qudratullah ci la bokk wa min ayatihi bokk na ci kéemaanam yi kéemaan yi tegtale kattanam bokk na ja an xalaqa bindam mooy ba mu bindat lakum ñaxal leen min anfusikum ci seen bopp aswaajan ay tollant mooy ay soxna moo leen defal ay soxna ci yéen lañ cosaanoo bu dee Hawa ñu ngi ko bindee ci faar ak Adama su duut Hawa nag jigéen joo gis rek ci diggante góor ñi jigéen ñi ci la xamee rek ak góor a de baayam ak jigéen a de yaayam rek jigéen jëfu gis rek noonu la su moyee Hawa kon moo leen jox ay soxna te soxna yi ci yéen lañ fàqee ko su ko defee bokk gi xeet dafay waral bëggante yomb waaye wuutee xeet dafay waral joxante gannaaw yomb moo tax mu ñu defalee soxna yi ñi bokk ci ñun li taskunu ngir na ngeen dal ilayha jëm ci soxna yooyu ñu nekk seeni wéttal nekk itam seeni noppalookaay nekk itam seeni bégekaay wa jaala def na itam baynakum ci seen diggante yéen soxna yi def na ca mawaddatan cofeel dana caa def cofeel loolu moo koy def wa rahmatan ak yërmande dana caa def itam yërmande dana koy def am nañu ne mawadda mooy jimaa rahma mooy walad am nañu wax loolu man ngeen jëriñante ci àndoo man ngeen xam itam njaboot inna fi dalika naka nekk na ci loolu ñu tudd te mooy bindal ñu ay soxna ci suñ bopp mu demee nim demee nekk na ci loolu la ayatin ay mandarga li qawmin ñaal aw nit ñoo xam ne yatafakkaruuna danañu xalam ci jëfi yàlla kuy seet liggéeyu yàlla xam nga lii ay tegtal yu leer la ci qudratullahi tabaraka wa taala wa ay tegtal yu leer la itam ci wahdaniyatullah wa min ayatihi bokk na ci ayay suma borom
xalqu samawaati bind asamaani juróom-ñaar wal ardi ak suufi juróom-ñaar bind gim bind asamaani juróom-ñaar bind gim bind suufi juróom-ñaar yëpp ay ayaat la yuy wane qudratullah ay ayaat la yuy wane wahdaniyatullah waxtilaafu alsinatikum ak wuuteeg seeni làmmiñ yéen ñëpp yéen a ngi cosaanoo ci kenn waaye lu ngeen bokk cosaanoo ci kenn ak lu ngeen bëri bëri kenn ku nekk xam na mandarga moo tax duñ ko jaawale keneen ngir gu nekk xam na mandarga gu tax duñ ko jaawale geneen jëmm ju nekk xam na mandarga mu tax duñ ko jaawale keneen bokk na ci loolu xuuteeg làmmiñ yi kii araf lay wax kii lii lay wax kii lii lay wax yàlla moo leen defal loolu wa alwaanikum ak seeni melo mu def itam melokaan yi wuutee kii ku ñuul la kii ku weex la kii ku mel neneen la yéen ñëpp nag yéen a ngi cosaanoo ci kenn ak nit muy Aadama ak Hawa lii de aya dëgg la ci qudratullahi tabaraka wa taala te itam ku settantal dana xam ne borom bi faa'ilul muxtaar la day defee rek hasba iradatihi waaye defeewul bi tabia defeewul bil illa ndax ni jëf yi wuutee waxtilaaf alsinatikum ak wuuteeg seeni lammiñ wa alwaanikum ak seeni melo inna fi dalika naka nekk na ci loolu ñu tudd la ayatin ay tegtal ci kàttanu yàlla lil alamina ñaal mbindeefi wala lil alimina ñaal way xam yi lu ci nekk dañ ko de wax lil alamina ñaal way xam yi wala lil alamina ñaal mbindeefi wa min ayatihi bokk na ci kéemaanam bokk na ci dalail qudratihi subhanahu wa taala manaamukum seen ak nelaw bi layli ci guddi wan nahaari ak bëccëg wabtixaawukum ak seen ak sàkku min fadlihi ci ngëneelam defal gim leen defal guddi mu de seen waxtu noppulo bu jotee bu ngeen nelawee ba xeexu yëg ne seeni coono dal na mu defal leen bëccëg muy waxtu bu ngeen di daboo seen warsak ku xëy dem fa mu war a dem bu dikkee indi xaale dara loolu yàlla moo leen ko defal ci ayaatam yi la bokk wa min ayaatihi bokk na ci ayaay sama borom manaamukum seen ak nelaw bi layli ci guddi moo leen defal guddi muy seen waxtu dal bu jotee ngeen mën a noppalu ku nelaw bu xeexoo yëg ne coono wàcc na wan nahaari ak bëccëg wabtixaawukum ak seen ak sàkku min fadlihi ci ngëneelam moo leen defal bëccëg muy waxtu bu xam ne bu jotee kenn ku ne mën nay génn dem ci hitteem taxawal lam bëgg a taxawal inna fi dalika naka nekk na ci loolu ñu tudd la ayatin ay mandarga yuy tegtale kàttanu yàlla li qawmin ñaal aw nit ñoo xam ne yasmahoona danañu dégg ak settantal dégg ak xalam kuy déglu dégg ak jëriñu di ayala ci moom wa min ayatihi bokk na ci ayaam ne yuriyikum wan gim leena wan ay yuriyakum boo tawilee muy iraatukum ñaasaf an bi fi'lu bi rafaahu wa min ayatihi bokk na ci ayaam yuriyikum wan gim leena wan albarqa melax wan gim leena wan melax mu ngi bokk ci dilalaat qudratihi subhanahu wa taala xawfan muy ngir ngeen di ragal mu doon lu xam ne mën naa ragal loo ku ne ci yoon yàlla bum dajeeg manu wa tamaan ak ngir ngeen di xemem mën na yaakaar loo borom toolam mën na ci rafetee melax gi daal lu ñuy ragalan ci lu ñuy yaakaaran ci yàlla bokk na ci kéemaanam wan gëm leen ko won mu de menn mbir waaye man leen indil ñaari nag wa yunasilu dana wàcce moom borom bi mina samaa'i tukkee ci asamaan maa an taw fa yox yi mu naatalee bii ci taw boobu alax da suusi baada mawtihaa ci gannaaw bekkoram gannaaw wowam bokk na ci ayam
wàcce gi muy wàcce taw taw boobu bu dikkee fekk suuf si wow koŋ maral neca suuf si mandi su mandee dal di fett gàncax dal di ca sax inna fi dalika naka nekk na ci loolu ñu tudd la ayatin ay mandarga yuy tegtale qudratullah li qawmin ñaal aw nit yaqiluun ñooñ danañu settantal li ñu wax nii de ku ci settantal war nga ci xamee mat ak yàlla gi nga war a fas de wa min ayatihi bokk na ci ayaam an taquuma bu taxawat as-samaa'u hasamaan wal ardu ak suusi bi amrihi ci ndigalam suusi ni mu placé nii xamee ci iradatullahi loolu mandarga la ci qudratullah asamaan ni mu placé nale gisoo benn kenu texee ko loolu xamee ci qudratullah mandarga la ci mat ak yàlla de wa min ayatihi bokk na ci ayaay sama borom mooy yi tegtale kàttanam yi tegtale waxdaaniyaam yi tegtale iraadaam bokk na ca an taqooma bu taxawat asamaaw asamaan wal ardu ak suusi bi amrihi ci ndigalam asamaan nim nammee taxawam rek noonu la taxawee suusi nim nammee taxawam rek noonu la taxawee summa ida daakum topp bu leen hooyee nag daawatan ak ab hoo minal ardi ngeen tukkee ci suuf ida ci mbetteel antum yéen taxru joona da ngeen génn minal ardi tukkee ci suuf si de waaye keru bis penc ci jotee ku ko ci gëm tey ak ku ko ci gëmu tey ñëpp laa wax bis penc jotee bu leen hooyee yéen ñëpp da ngeen génn ci seen bàmmeel yi ngeen xëy ji ko de summa isa daakum topp bu leen hoohee mina daxwatan ak ab hoote minal ardi tukkee ci suuf bu ngeen tëddee ci seeni bàmmeel mu hooleen pour soxla ngoon ngeen jog dem xëy ji ko ca mahsar ba isa ci mbetteel antum yéen tuxrajoona dem na leen génn de wala hu ñaal na ko moom yàlla man ñi nga xam ne fi samawaati nekk nañ ci asamaani juróom-ñaar wala ardi ak suufi juróom-ñaar lépp moom lay moomeelam lépp mooy ki ko bind ñéppin moom la ñoo jaamu kullun képp ci ñuy asamaan ak ñooñu suuf xaanitoona way jaamu lañ la hoo ñaar sama borom mboolem waa asamaan ak waa suuf ñéppay jaamu yàlla moom ku topput sëriyan yi wéy ci liñ dogal ci yow rek ku àndul ak alamru sarhan yi yaa ngi ànd ak amrul kawni yi yàlla de bu ne jullil te namul nit ku julli nit ku du julli de waaye bu namee nit ki hopp bu neexee nit ki ak bu ko naqadee nit ki dana hopp de bu nammee nit ki bu ne hooral te namut nit ki hoor kon nit ki du hoor de waaye bu nammee nit ki dee bu neexee nit ki mu dee bu ko naqadee mu dee moo tax ndigalal yàlla kenn mënu koo moy ndigalal kun moom kenn du ci moy yàlla war na ñëpp koy topp de kullun képp xaanitoona way jaamu lañ la woo ñaar sama borom ñëpp koy topp de moom de ku ci àndu ak sariyan it dogal yi daw ci sa kaw rek bu la neexee ak bu la naqadee nag woo moom alladi mooy ki nga xam ne yabda'u dana mu door alxalqa bind mooy kii bind nit te ba nit doxagu dara moo koy génnee ci ñàkk xamal ko du da ko royee ci kenn nag gis ab liggéey topp ndoor ko du lool de defeel nii muy topp ci defeel nii du lool de da ko defar rek ci ñawam summa topp nag yoxee doo dana ko dekkalaat de bu ko xamale fii nag su dundee ba dundam jeex mu dee bu ëllëgee buñ na maatee geneen dund dañ koy dekkal de waxuwa te dekkalaat googu sax nag ahwanu moo gën a yomb alayhi ci borom bi xam naa ñi ñuy waxat ñooy natt ne def nangam moo war a gën a yomb def nangam ci seen nattale day xamalaat moo gën a yomb xamal koo njëkk loo mosta def ko ak loo doon def nga defaat ko ci seen gis yéen xam nga ne defaat la nga daan def moo gën a yomb kon kay xamalaat moo war a gën a yomb dafay waxee ñi ñuy wax dafay sàmmanteeg tolluwaayu ñi ñuy waxaat rek waaye borom bi moo xamul jafeeg yomb
lu mu mën a doon bu ko namee daf naa naam rek mu am loolu moo ca nekk waaye nag ñi ñuy waxee nag comme ñoom ni ñuy nattee nag xanaa daal lu nit mos loo mos ta def ko moo lay gën a jafe ci defaat loo defoon moo tax waxuwoo moom ihaada dekkal ku deewoon xanaa ahwanu moo war a gën a yomb alayhi ci moom borom bi buñ seete yéen ni ngeen a natte gëm ngeen badu muy li waroon gën a jafe bu ngeen weddee ihaada muy li war a gën a yomb kon tegu leen ko fenn wala hu ñeexal na ko moom borom bi al masalu melo al ala wu gën a kowe mooy borom melo wu gën a kowe wenn melo wu toll ni uluhiya mooy do yàlla xamu de moom rek moo ko am moom rek mooy ilahu keneen duu ko fi samawaati ci asamaani moom rek mooy ilahu de ci asamaani wal ardi ak suufi moom rek mooy ilahu de ci suusi de kon mooy borom almasalul a'la fi samawaati wal ardi wowoo moom yàlla al aziz moo de aji not ci nguuram al hakim moo de aji ñëw ci bindam musrikoona yi seen xërëm yi samp de ko jaamu ci leen defal darbul masali da leen wan nu mu jaadu hadee nu mu henu hadee maana aye bi dañ de wax ne déggu ko moo gën mokkal diwaanab ay masala dañ ko de wax daanaka xamul lenn lu jëmm di def te aye bi xamu ci wàlla dañ de wax ne déggu ko moo gën mokkal téere bu xam ne dafa fees dell ki masala ndax xamul li nit de dugg te dut ne aye bi xam na ci wàlla muy aye bi ñuy waaji jàng si nii mu ne daraba saddana moom yàlla lëkkum ñaal leen yéen musrikoona yi masalan misaal min anfusikum mu tukkee ci seen bopp sirku bi ngeen a def te la leen di indil benn masal boo xam ne bu leen jege la ci seen bopp ngeen koo seetee rek halakum ndax ñaal na leen yéen mimma ci li nga xam ne malakat moom na ko aymanukum seeni ndeyjoor mooy seen jaam ñi ndax ñaal na leen ci min suraka ay woy bokk fii ma ci li nga xam ne rasaqnaakum warsagal nañ leen ko ci halal ak lu ko moy xam ne fa antum yéen ak ñoom sawaa'un way yemoo ngeen fii ci moom seen jaam ñi ngeen moom ndax xam ne ci seen halal loo xam ne ñoom ak yéen ñoo ci xem ci moom sa jaam bi nga moom ndax xam ne ci sa halal loo xam ne fa nga ko bokk ak moom ngeen bokk ko moomam di loolu xamul de xam ne taxaafoonahum da ngeen leen ragal mooy da ngeen leen di bàyyi xel ka xiifatikum ni ki seen ak ragal mooy ni ngeen a bàyyi xel anfusakum seeni bopp yow sa jaam bi nga moom ndax xam na lum bokk ak yow moom ko ci sa halal bokk koo xam ne dafay mel ni soo doon gor keneen de gor ngeen bokk halal moom ko noonu ngay bàyyi xel moom ak kooka ndax mu mel nga noonu ak sa jaam ci sa halal nanu leen ko ki nga xam tey fa ngeen bokk ku ngeen war a donn li ngeen bokk noonu bala nga caa laal dara da nga wax ne nañ ko miraas de te loolu bu baax a baax ki nga xam ne fa ngeen bokk ab liggéey ngeen ne ñaari gor su ngeen liggéeyee liggéey bi natiija bi bala nga caa laal dara da nga naan nañ ko waxtaanee de te loolu bu baax a baax bala nga caa dogal dara noonu ngay wax de gor ni yow boo bokkee ak moom xalal da nga koy bàyyi xel ci xanam gu nekk léegi nag ndax jaam ni yow nag jaam nag nga moom ko mën naa bokk ak yow sa xalal bokkinu comme gor ni yow manta nekk de léegi yàlla moo moom xërëm yi moom nit ñi xéefar yi xemale ko xërëm yi ci xeyoo jaam te loolu baawaa xéefar yi xemale ko xërëm yi ci xeyoo jaam wax ku ne xam xenuwul maana dara moom xërëm yi ni moomee nit ñi xéefar yi xemale ko xërëm yi ci xeyoo jaamu xéefar fas ne li yàlla doo ci moom la xërëm doo ci moom len wun maana gis nga bu baax a baax gis nga saa sooy jaamu yàlla nga bàyyi xel ne ku dul yàlla du ca dara rek yaa ngi jëriñu ci aye bii
saa sooy jëflanteeg nit ni yow nga de bàyyi xel li nga xam ne mooy xaqi sharika rek yaa ngi jëriñu ci aaya bi moo tax dañoo wax ne xamul benn amal badani boo xam ne nit dana ko liggéey ba mu sotti te aaya bi du ci am wàll dañ ko de wax de xamul benn amal badani bu xam nit dana ko liggéey ba mu sotti te dul ne aaya bi xam na ci wàll muy ci diggante jaam bi ak mbokku jaamam wala ci diggante jaam bi ak boroomam fi sharika xam il faut dañ fa sàmm xaqi bokk fi sharika xamul waruñ ko faa dugal loolu moo ca nekk rek moo tax ñu ne aaya la bu xam ne déggu ko moo gën hifsu diwaanin minal masaili de dañ ko de wax de dara ba sadd na moom yàlla lëkkum ñaxal leen masalan misaal min anfusikum ci seen bopp yàlla daf leen di indil masal bu xam ne ci seen bopp ngeen koo seetee xamul génn fenn hal lakum ndax ñeexal na leen mimma ci li nga xam ne malakat moom na ko aymaanukum seeni ndeyjoor mooy seeni jaam ndax ñeexal na leen ci min suraka a wéy bokk ak yéen fii ma ci li nga xam ne rasaqnaakum warsagal nañ leen ko ndax yéen li leen warsagal muy seen halal daf ci am loo xam ne yéen ak seen jaam ñi yéen a ci am bokk ko moom ndax loolu xam naam xamut de xam ne taxaafoonahum da ngeen ragal jaam ñooñu ka xiifatikum niki seen ak ragal anfusakum seen bopp mu doon lu xam ne na ngeen leen ca bàyyee xel fa antum yéen sawaa'un yemoon fii ci moom xam ne taxaafoonahum da ngeen leen ragal ka xiifatikum niki seen ak ragal anfusakum seen bopp xam ne da ngeen leen ca bàyyee xel lool comme gor ak gor buñ bokkee halal niñ cee baxantee xel ndax yow mën ngaa xam halal bokk ak sa jaam halal ja bokkin wu demee noonam de xam nga ne manta nekk de kon ku war a boole ku war a xam ak yàlla ci xeyoo jaamu te yàlla boole ko moom ko moom ak ka koy jaamu warta nekk kadhalika naka noonu le ni ñu fasalee masal bi nu fasilu la ñuy leeralee al ayati mandarga yi li qawmin ñaal aw nit yaqiluun ñooñ danañu xelu ku xam xel settantal day li ñu wax nii war nga cee xamee jaadu hadu sirku de li ñu wax nii war nga cee xamee fadeeg mandu ci jëflante de booy def muamala yàgg borom bi da nga war a dëggal ci muamala boobu booy muamala yàgg jaam da nga war a dëggal ci muamala boobu mu ne waaye nag bal li fi nekk ittaba topp na allatina ñi nga xam ne salamoo tooñ nañ mooy musrikoona yi dañoo topp ahwaahum seeni bànneexi bakkan bi xeyri ilmin ci dul xam dañoo topp seen bànneexi bakkan teguñ fenn li ñuy def mandarga bu teg na li ñoo def nii jaadu na amuñ ko de waaye fa man anakan nag yahdi mooy gindi man ku xam ne adal réeral na ko allahu yàlla waaye li am mooy yàlla ku mu sànk nit mënu laa gindi keneen mënu laa gindi loolu moo tax musrikoona yi dëgg yi leen a wax lu mu leer leer du leen tax a gindeeku de wa ma lahum ñeexaalul leen nag ñoom ñi nga xam ne ittaba'u ahwaahum bi xeyri ilmin ñeexaalul leen de min nasirina way dimbale yu leen a fanqal mbugalam yàlla sirku bii ñu nekk te lang ci ku ci dem ba dee ci dara lu koy fanqal mbugalam yàlla du ko xam de mu jël xitaab jëmale ko ci yonent bi fekk xitaab bi dafa ëmbaale umma bi te bala aaya bay jeex da nga xam ne dañ ko jëmale ci kenn waaye ñépp ko moom mu ne faaqim na nga taxawal mooy na nga jubal na nga jubbanti na nga taxawal wajhaka sa jëmm li diini ñaal diina jublul ci diina yàlla ji nga texee ko bu baax a baax hanifan mbiroom nga daa ji jeng jëm ci yàlla li ngay liggéey nga sellal ko ngir yàlla defal lii dégg nga faaqim na nga taxawal wala na nga jubal wajhaka sa jëmm wala sa xar kanam li diini ñaal diina hanifan mbiroom nga daa jeng jëm ci diina yàlla ji xenu ci téye ko bu baax a baax te sellal li ngay liggéey fitratallah
na ngeen taqoo bindab yàlla su dee mafoon la ci ilsamu buñ fi asafee wala fitratallah bind gu yàlla bind la bu dee masdar lafzi la ci fi'lu buñ fi asafee allati bind gi nga xam ne fatara bind na moom yàlla annaasa nit ñi alayha ci fitra boobu mu ne diina fitra la bu xam ne moom la yàlla bindee nit buy dikk ci àddina njub lay fogoroo su fekkee dafa génn dugg ci leneen nit loolu la gaar loolu lu gaar la waaye cosaana moom njub la man naa am loolu lañ ci jublu nit buy dikk ci àddina njub lay fogoroone bu dikkee moom rek la fee nekkee xanaa kay dafay dikk leneen gaar mu ñàkk caane man naa xam loolu lañ ci jublu kon nit dañ ko bind pour moom na toppatoo diine moo déggoog bind réem su ko dara gaarul rek dafay toppatoo diinaam su amee lu ko gaar nag ba toppatoo diina xamut loola moom lu gaar la waaye fitra bi dëgg moom moo di diina am nañu ko firee loolu mu ne fitra boobu bu mu leen rëcc fitratallah na ngeen taqoo bind ak yàlla lii seen fitra na ngeen ko taqoo allati bind gi nga xam ne fatara bind na moom yàlla annaasa nit ñaaleyaa ci moom fitratullah bi mu leen bindee te mooy diina na ngeen ko taqoo bu leen ko rëcc bu mu leen rëcc laa tabdila déet watt mooy bu leen watt li xalqillahi diina yàlla ji bu leen dugg mukk ci sirku na ngeen fogorooxoon njub daal ba ngeen a dikk ci àddina wéy leen ci noonu rek bu leen dara gaar di leen dugal ci sirku billah mën naa am loolu mooy maanami ay bu bëri coow la nag waaye mën naa am loolu mooy maanami bu baax a baax mën naa am loolu mooy maanami ay bu bëri ay wax la nag fitratallah na ngeen taqoo bind ak yàlla mu doon luñ nasabak ilsamoo buñ fi asafee allati fitra bi nga xam ne fatara bind na moom yàlla annaasa nit ñi alayha ci moom diina mooy seen fatra bi leen yàlla bindee mooy seen fitra bi leen yàlla bindee ngella buum leen rëcc diina mooy seen fitra bi leen yàlla bindee ngella buum leen rëcc man naa am loolu lañ ci jublu laa tabdila déet watt li xalqillah dañaal bind ak yàlla diina ji xam ne mooy seen fitra ba leen ko wattee leneen laa tabdila li xalqillah jumla bi dafa nekk xabariya kaan maanaam insaiya am nañu koy firee noonu ay wax bëri nañ ci waaye bii moom leer na te it mu ngi bokk ci gën a xenu maana wax yi nag dañoo bëri mu ne saalika loolu le diina ji de seen fitra ak diinu mooy diina alqayyim judaa ji jub wéedal yàlla bañ a dugg ci sirku te loolu mooy sa fitra ndax bañ la waxee alastu bi rabbikum da nga noon balee loolu de mooy diina ju jub ji walakin aksara naasi waaye li fi nekk li hëpp ci kufaar makkata yii nag waaye xifir makk yi ngay waxaat nag li hëpp ci ñoom de la yaalamuuna xamuñ wéedal yàlla de aqim wajhaka dama la waxoon ne xitaab bi dañ ko jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye umma bi dugg nañ ci kon ci wàllu baat la de mufrat waaye ci wàllu maana jamho la ci ñuy xaalal dañoo sàmmanteeg maana mi aqimu wujuhakum dafa mel loolu lañ wax mu ni bii na mbiroom ngeen de way dellu ilayhi jëm ci yàlla def leen iqamatul wajhi lid diin iqamatul wujuhi lid diini ngeen def al inaaba ilallahi de góorgóorlu ci ma'muraadi de wattande ko manhiyaadi da leen def loolu mu ne xaalun min fa'ili aqim wa ma urida bihi ay aqimoo loolu la sarakat bi wax dégg nga wattaquuhu te na ngeen ragal yàlla wa aqimu te na ngeen taxawal asalaata julli na ngeen ragal yàlla na ngeen fonk julli da ko def de sàmm ay xaqam wala takunu te bu leen nekk mel musrikin de bokk ci way bokkaale yi bu leen kenn yóbbu haale ci ashirku billah ci lay badalal ne min alladina ci ñi nga xam ne farraqoo xaajale nañ diinahum seen diina wa kaanoo te ñu nekk siyahan de ay kuréel
ñooñ le nga xam ne ay pàcc yu bari lañ def ndax niñ neexaatee ci dëgg ñooñu buñ leen yóbbu xaale dugal toppatoo leen l'islam rek te ngeen tegee ci sunna wala takunu bu leen nekk minal musrikin de bokk ci wéy bokkaale yi minal ladina ci ñi nga xam ne badal la ci musrikina bi dañoo baamu min mi rek farraqoo tàggale nañ diinahum seen diina ñi nga xam ne buñ dajee ci asirku billahi sax taxul ñu bokk nu ñu doxalee ba tax na ñu di ay pàcc ñooñu baleen ànd ak ñoom wakkaanoo te ñu nekk siyahan de ay kuréel ñu doon kuréel yu bari yoo xam ne kullu hizbin bépp kuréel ci ñoom rek farihuuna way bégee lañ bi maa ci li nga xam ne la dayhim nekk na fa ñoom ñooñu nekk ay pàcc te nekk almusrikuuna billah kenn ku nekk defaaroo lam yore doonte du dara ñooñu bu leen ci kenn yóbbu xaale na ngeen toppatoo tawhiid ngeen toppatoo maamuraat yi ak manhiyaat yi seen digganteeg yàlla loolu mooy li nga xamal njëriñ de xéefari Màkka yi dafa bokk ci seen haada su tiis dikkee ñi dellu ci yàlla su teggee ko ñi dellu haat ci sirku wala ne wa ida massa bu laalee annaasa nit ñi te mooy kufaar makkata yi wala ñeneen ñi bu leen laalee durrun tat lu mel ni beekoor lu mel ni feebar bu leen gaaree daxaw ñu ñaan rabbahum seen borom mu ni biina bi muñ di way dellu ilayhi jëm ci borom bi suba bu ñoo ñaan taw duñ ko ñaan seen xërëm yi de yàlla lañ koy ñaan de bu ñoo ñaan wér duñ ko ñaan seen xërëm yi de yàlla la ñooy ñaan de summa ida adaqahum topp bu leen mosalee nag minhu ci moom rahmatan yërmande bu leen yërëmee muy lu xam ne ci moom rek la baxoo mooy defal na leen taw wala defal na leen wér isa ci mbette rek fariqun ab kuréel minhum ci ñoom yusrikuuna danañu bokkaale bi rabbihim seen borom waaye bu tiis bi teggee ko rek ñu delluwaat ci sirku naa lay doxin waa dina la rek loolu la ñuy def de suñ tolloo ci xat-xat daal ba war a ñaan duñ ñaan ku dul yàlla de waaye bu xett le ko xamee rek ñu xam gore ha di bañ a sant xewal a xett liga delluwaat ci sirku li dem mooy seen mbir borom bi ne waa li yakfuroo nañ weddi bi ma li nga xam ne aatay naahum jox nañ leen ko ñun ñoo leen jox naataango ñoo leen jox itam wér gi yaram te nanguhu ñoo wéedal dañu bokkaale ay xërëm yoo xam ne farewuñ kenn fenn waa nañ sax ci loolu ci ñàkkaa sant googu amru bi tahdiid la daf leen di xupp li yakfuroo nañ weddi bi ma li nga xam ne aatay naahum jox nañu leen ko xam nga ñu ngi doon déglu wal yatamatta'u jëfandikoo xayba waaye dafa def iltifaat bàyyi ko ci takallum bàyyi ko ci xayba dem ci xitaab mu ne fatamatta'u bànneexu leen topp leen seen bañ a tam àddina fa sawfa ta'lamuun da ngeen xam seen mujj ak li ngeen a def bu ëllëgee li ngeen a def nii la muy jur da ngeen ko xam am walla boo istifham bi istifhamul inkaari la gaañi ci seen bokkaale gi mu ne ndax dak ansal naa wàcc na ñun yàlla alayhim ci ñoom sultaana aw lay wala ak ab téere foo moom téere ba wallay woowu yatakallam mooy wax ak tegtale bi maa ci li nga xam ne kaanu nekkoon nañu yusrikoona de ko bokkaale bi ci borom bi ñoom seen bokkaale gi ndax dafa am téere bu yàlla wàcce ci ñoom mooy wax ak ñoom da leen ko dëëral waa dafa am benn lay bu leer a leer bu xam ne daf leen ñëwal baxoo leen ci yàlla moo leen dëgëral seen bokkaale géem déet duut ko de benn kitabun sama wii dikku santaane bokkaale benn yonente dikkut xoote bokkaale menn malaaka xelalut kenn bokkaale kon ku bokkaale tegu ko fenn de wala am ndax dag ansal naa wàcce nañ alayhim ci ñoom sultaanan lay boobu ndax ñoom seen bokkaale gi boobu dañoo xam lay bu baxoo ci yàlla bañ xam ne moom lañ war a def wala fa am téere bu yàlla wàcce ci ñoom mu sant leen bokkaale bañ xam ne moom lañ war a def
woowa moom lay woowa yatakallam dana wax ak ñoom wax juy tegtale jaaru bokkaale bi maa ci li nga xam ne kaanoo nekkoon nañu yusrikoona de bokkaale bi ci moom ndax fañ am loolu xamuñ ko de wa ida asaqna isa la jëfandikoo muy sarta bi nga muy jumtukaayu sarta bi nga xam ne dañoo dogu ne feelam dana xam ndax it nag mooy li gën a bari wa ida adaqna bu ñu mosalee annaasa nit ñi niki kufaar makkate yi ak ñeneen suñ leen mosalee rahmatan yërmande suñu xamee xewal farihoo ñu bég ak réylu bihaa ci xewal ga dafa bokk ci aaday lu bari ci nit ñi suñu xamee teraanga rek day naan waaye lii mbir ñun lii lañ xam loolu la ñuy wax rek lii mbir waay ñun lii lañ war a xam waay loolu la ñuy wax rek su fekkee wér xam na ñu ne noonu la bu dee taw xam na ñu ne loolu la buy beneen bànnee xam na it ñu ne noonu la rek te lu mooy li ñuy gën di dund waaye duñ gis ñàkk ko xëyoo benn yoon duñ gis dogem de xewal benn yoon ñoom daal li ñuy jàpp mooy ñoom lii lañ xam rek lii lañ war a am wayentu si bum bu leen jotee sayyi'atun tat su leen tiis jotee doonte léeg-léeg la leen a jot moom lañ boole in mi nga xam ne doguwuñ ci tàbbim bu leen tiis jotee doonte léeg-léeg la leen a jot waaye li ñu xam xewal moo gën a bari bi maa ci li nga xam ne xaddamat jiital na ko ay dihim seeni loxo te tiis fu mu dikkee ñoom ñoo liggéey la waral tiis wa bu leen jotee isa ci mbetteel hum ñoom yàq na toona danañu naagu ci yërmande yàlla ñoom buñ xamee xewal duñ sant bu nattu dikkee duñ yaakaar yàlla loolu du mbiram jullit yàlla kay ku ko gëm bu nattu dikkee da nga yaakaar ne dana ko teggi yàlla kay ku ko gëm bu xewal dikkee da nga ko sant kon xamewuñ melaw ngëm melaw kufru lañ xame rek loolu mooy wax bi awalam yaraw xanaa dañoo xamut ne anna allaha naka yàlla yabsut dana mu yaatalal arisqa warsak liman ñaal koo xam ne yasaa'u dana mu soob yaatalal ko wa yaqdiru dana ko xatalay ku ko neex affaire warsak wu yaa ak warsak wu xat nekkut ci loxol nit warsak yàlla koy yaatal mooy ki koy xatal kim ko yaatalal mu ngi koy nattu ndax dana sant wala du santam déet kim ko xatalal mu ngi koy natt ndax dana muñ wala du muñam déet warsak kiñ ko yaatalal su ko santee tirangam la su ko santu su ca santu njeyelam la nattu xat kiñ ko xatalal bu ko santee xéwalam la ndax maqaamaam moo ci yéegee te itam muccam la bu ko santun bugalam la inna fi dalika naka nekk na ci loolu ñu wax la te mooy yaatalal warsak ku ko neex ak xatalal ko ku ko neex nekk na ca la ayatin ay mandarga yi tegtale qudratullah li qawmin ñaal aw nit yoo mi noonu ñooñ danañ gëm ayaat yooyu ku gëm ayaat yii de mën naa jëriñu ci koom de bu koom dikkee mën naa jëriñu ci ñàkkit de bu ñàkk dikkee muy wax ak yonente bi waaye jullit ñi ci lañ bokk mu ne fa aati na nga jox dal qurba boroom ak jege ñaale xaqahoo xaqam mbokkam jege ñaale da ko jekkal te da ko jokk ak bokk yàlla ko bind xarale ko tur ci turam santaane jokku ko ne ko ama tax bayna an asila man wasalaki waa xataa man xataaki kon mbokk yi da leen jokk wal miskiina ak miskiin koo xam ne jaamu bi yàlla la te nekk miskiin kooku de ko jokk nga de ko jëriñ li nga xam ne rafet na nga jëriñ koko wam na sabil ak ku tumaranke koo xam ne dafay dox baax si fii nii rek kooku itam nang ko dalal saalika loolu ñu wax la te mooy toppatoo mbokkam jege ñaale toppatoo miskiin toppatoo ibnu sabil loolu de xayrun moo gën de lilla walla hiw la de lilla dina ñaxal ñi nga xam ne yuri doona danañu namm
wajhallah jëmmi yàlla te mooy fay ak yàlla kuy def ngir yàlla bëgg tiyaabo dey lii de xamee kay tiyaabo la jokkam mbokk dimbale miskin dimbale ibnu sabil kuy def lu baax ndik sàkku tiyaabo mu ne lii de xamee kay tiyaabo la fa aati na nga jox sal qurba borom ak jege ñaale xaqahu xaqam mbokkam jege ñaale da ko jokk da ko teral wal miskina ak miskin moom itam da ko jëriñ wabna sabili ak ibnu sabil mooy ku tumaranke dox ba aksi fi su ko defee buñ dajee xee nag mbokkam jege ñaale mi nga jox ko moo gën a hitteel moo gën a hitteel dafa am ku goreeloon ab jaam ci jullit ñi yonent bi ne ko sa jaam bii dey boo ko joxoon sa mbokk diw sàngam teg noon hëppee tiyaabo mu ne saalika loolu ñu tudd te mooy ita udil qurbe ak itam toppatoo miskin ak itam toppatoo ibnu sabil loolu de xayrun hiw la de xamee kay tiyaabo la de lilladina ñaal ñi nga xam ne yuridoona danañu namm wajhallah jëmmi yàlla su fekkee ba nga tiyaabo ji li ngay liggéey daal lii de xamukaay tiyaabo la wulaayika te ñooñu le nga xam ne yuridoona wajhallah hum ñoom almuflihoona ñooma de way taxe ñooy ñi nga xam ne buñ dajeeg yàlla dañ taxe de li ñuy wax hibatu sawaabi dañ ko xaraamal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa am xaraamaluñ ko ci keneen waaye duut joxe bu ñooy xamee tiyaabo nag nit ki daal dikk na nayu la jox la dara ndik bëgg a jëlee ci yow loo gën a xoom lim la jox loolu lay wax dégg nga yow daal xam nga xew da ngay ngénte xam koo xam ne laajkat la dikk jox la doomam naaje ne ndawtal la xam nga baa mooy demee nga jox ko loo mën a jënd fukki doom mu lay bëgg de mu lay bëgg de xeeti joxe yooyu lay wax mu ne wa ma aataytum lu ngeen joxe min riban ci riba li nga joxe ndig bëgg ca yokkute gi la tuddee riba li nga joxe lañ ca bëgg mooy yokku li nga joxe ndig bëgg lu gën a bari li turbo xanaa li ñuy jàng ñun de li turbo ngir na ngeen yokk li ngeen xam fi amwaali naasi ci xalali ñañ jox yow daal jox nga dara nit ki ndég na nga jëlee ci moom lu hëpp yow li nga ko jox mu ne loolu bu ngeen ko defee fala yar boo du yokku de indallahi fa yàlla loolu du joxe gu nit de xamee tiyaabo ndax du def ngir yàlla bu baax du def ngir yàlla wama aataytum lu ngeen joxe min riban ci riba ci ndollal looy jox ni ndég bëgg lu ko hëpp li turbo ngir na ngeen yokk li ngeen xam fi amwaali naasi ci halali nit ñi ndég ka nga jox xam lu baxoo ci moom lu hëpp li nga ko jox dikk ci yow loolu de su ngeen ko defee fala yar boo du yokku de indallahi fa yàlla duut luñ leen a fayee de ndax loolu ki koy def joxe wut ndég sàkku tiyaabo wama aataytum lu ngeen joxe nag min zakatin ci sarax turiidoona mbirum da ngeen ca namm wajhallah jëmmi yàlla loo joxe nag ci sarax te jublu ca joxe ga jaamu yàlla fa ulaayika ñooñu le hum ñoom almudhifuuna ñoo de way ful seeni tiyaabo wala almudhifuuna ñoo de boromi fuli af'ala iza saara zakasa arab da koy waxe at mara bi maana saara sa tamrin nga ne foofu mut mirun dañ koy wax di ak waa soo amee gëlëm yu xam doole nga ne foofu muqwin ko bëri gëlëm yu xam doole la asmana soo amee gëlëm yoo duub nga ne foofu musmin kii day xam ful kon soo dox fin la adanfa wala almudin foo ne ñooy boromi ful yi avant isa sara sa kasa am nañu dañoo wax ne noonu la daal allahu yàlla alladi mooy ki nga xam ne xalaqakum bind na mu leen yàlla mooy ki leen bind
ca ba ngeen doxagul dara summa rasaqakum topp mu warsagal leen bi mu indee fii ci àddina li ngeen fi jëriñoo ci warsak yépp mooy ki leen ko jox summa yumitukum topp dana mu leen rey ku ci fanam jeex ci yéen moom moo ko fi jëlee moom yàlla summa topp yuhyikum dana mu leen dekkal bu bis leen ci jotee moom mooy ki leen a dekkal yàlla de moo def yi seen xërit ñoom luñ defuñ dara de yàlla de moo def lii seen xërit ñoom luñ defuñ dara hal min surakaikum ndax am na ci li ngeen a bokkaaleel yàlla may yafalu ku def min soy in dara min salikum ci yi ñu wax de seen xërit mi ngeen a jaamu ndax am na ci koo def dara ci yi defuñ lii defuñ leneen déedéet hal min surakaikum ndax nekk na ci yi ngeen di bokkaaleeg yàlla man ku xam ne yafalu dana mu def min soy in dara min salikum ci yiñ leen wax nii affaire ihya affaire risku affaire imata duñ ci def lenn de subhanahu tut na ma sellam moom borom bi wa taala te mu kowe amma walis li nga xam ne yusrikoona danañ ko bokkaaleeg moom moo tax borom bi liñ koy bokkaale sureyante naag loolu de sureyante naag liñ koy bokkaale lool de mu ne zahara feeñ na alfasaadu yàq fil barri ci jéeri ji wal bahri ak géej gi bi ma kasabat ci li faggu na ko ay dinnaasi loxoy nit ñi mu ne mooy yàlla gi moo tax xàll bi yàqu na pee bi yàqu na fu mu mën a doon rappatee fa nekk naataango jaraat xamatut taw demeeti nam daan demee ngirte demeetut nam daan demee kada nga demeetut nam daan demee man naa am loolu lañ ci jublu barru mooy waa xàll bi bahru mooy waa pee bi xam ne ñu ngi dëkk ci pegg ndox yi man naa xam loolu mooy firim aye bi walla boobu saxaara feeñ na alfasaadu yàqu fil barri ci jéeri ji rek fi nga xam ne du géej rek wal baxri ak géej gi itam ak fi de géej yëpp fu mu ci mën a doon yàqu xam na ca ndax taw buy wàcc du jéeri ji rek ci lay jëriñ waaye géej gi it fa cee jëriñ géej gi xam na xeewaanaat yu ci nekk lu bari lañoo jëlee ci taw su manqué ba jéeri ji yëg ko rek xamal ne géej gi it dana ko yëg de mën nga koo déggee noonu bi ma ci li nga xam ne kasabat faggu na ko ay dinnaasi loxoy nit ñi te lépp nag tooñ yeeg mooy yàlla yi moo ñu ko yóbbee borom bi tegee na lii ndég bàkkaari nit ñi li yudiqahum ngir na mosal nit ñi ba'da alladi lenn fay ak li nga xam ne amiloo jëf nañu ko pour ñoom lim def ci lu bon ñu am luñ mosaale ci gaaf gi li yudiqahum ngir na mu leen mosal ba'da alladi lenn mbugalam li nga xam ne amiloo jëf nañu ko la'allahum ndax ñoom yarji'un ñi dëpp boog tuuti ba tey gaa yi rek ci seen weddig yonent ci lay wéy mu ne qul wax leen ne siiroo dox leen fil ardi ci suusi dem leen saam da ngeen jaar ci dëkk niti loon ñi dem leen yaman da ngeen jaar ci dëkk niti saalih ñi dem leen tukki fansuroo ngeen seet kayfa kaana naka la nekkee aqibatul ladina mujjeg ñi nga xam ne min qablu nekkoon nañ ci seen njëkk ñi leen fi jiitu woon te doxoon ñu beew di weddi yonent dem leen ci seen barab ya ngeen seet fa leen beew jëmale ngeen seet itam fa leen weddi yonent mujjale seet leen loolu kaana nekkoon na aksaruhum li hëpp ci ñoom musrikiina de way bokkaale li hëpp ci ñoom ay bokkaale kat lañ xoon ñi halage leen seen bokkaale ga seen kër ye gent na seen wàccuwaay ya ràpp na faaqim na nga taxawal wajhaka sa jëmm li diine ñaal diina alqayyim juda aji jublul ci diine l'islam nga ngëb ko bu baax a baax xitaab bi ci yonent bi lañ ko jëmale waaye umma bi yëpp nag dugg nañ ci jublul ci diine l'islam nga ngëb ko bu baax
min qabli ayaatiya ca njëkk bu dikkat yawmun bis bu xam ne laa maradda déet dëpp lahu di ñaal bis boobu minallahi ci mbugalam yàlla bisa ngi ñëw ku ca halaku doo xam foo dabaatalee de te toppatoo diina mooy musal nit ca halaku bi ci bis booba bàyyil xeet bis boobu wala min qabli ayaatiya ci njëkk bu dikkat yawmun bis bu xam ne laa maradda déet dëpp lahoo de ko ñaal minallahi tukkee ci sama borom wala mbugalam yàlla yawmal qiyaama ngi ñëw ku ca halaku du xamati fu muy jagalee dara de yawma idin ci bisu keroog yasaddahoona nit ñi dañ tàggaloo bis la bu xam ne buñ ca àggee nit ñi dañ tàggaloo de ku doon jub ak ku jubul duñ bokk àtte de ki boole imaan ak xamal saale ak ki boole kufru ak maasiya duñ bokk barab de dañuy xisaab ñi dem àjjana ñi dem safara moom lay firi ne man kafara ku weddina fa alayhi war na ko kufruhoo weddim mooy gaaf ak weddim koo xam ne dafa weddi nekk xéefër tegut ko kenn li kufru di wàññi duñ ko moom lay dal waaye duñ ko dalale ki gëm de wa man amila ku jëf na mu saalihan jëf yu baax fa li anfusihim ñaa seen bopp rek ñoom ñi def jëf yu baax yamhaduuna la ñuy lalal ci àjjana koo xam ne yaa ngi def lu baax yaa ngi liggéeyal sa bopp kër ci àjjana rek loolu rek la de wa man amila ku jëf na mu saalihan jëf yu yiw fa yamhaduuna danañu lal ay wàccuwaay ci àjjana li anfusihim ñaa seen bopp nii lay demee de da wax ne yawma idin yasaddahoon dañ tàggaloo de li yajziya ngir na fay moom yàlla alladina ñi nga xam ne amano gëm nañu wa amiloo te ñu jëf as-saalihaati jëf yu yiw min fadlihi ci ngëneelam bisu keroog dañ tàggaloo ñi nga xam ne imaan ak amal saalih moo doon seen mbir sama borom dana leen teral ci ngëneelam innahu naka sama borom la yuhibbu du mu sopp alkaafiriina way weddi yi waaye ñi tànn kufru ne ca nag ñun mënuñoo xam fay ak yàlla ci bis boobule li am mbugal kay moo leen di dal wa min ayaatihi bokk na ci ayaay sama borom lii tegtale kàttanam ak waxdaaniyaam bokk na ci ay yursila yónni gi mu yónni ba mu yónni hat ariyaaxa ngelaw yi mubashiraatin ñu de way bégalee taw boo xamee ne soxla nañ taw mu xiin ba war a taw ngelaw yooyu nga xam ne mooy jiitu de bégalee nit ñi ne taw a ngi dikk loolu ci ayaat yi tegtale qudratullah la wala yudiqakum ak ngir na leen mosale ci taw boobu min rahmatihi ci yërmandeem mu nekk ngelaw loo xam ne dañ ci yaakaare wàcceg ndoxam yërmande da ci yaakaare itam naataango loolu ci ayatullah ci la bokk wali tajiya ak ngir na daw alfulku gaal bi amrihi ci ndigalam bokk na ci ayat yooyu itam tàggat gi muy tàggat gaal ci géej gi ñu man cee teg suñuy bagaas dem réew ba réew ndég tukki ak ndég def tijaara lii yëpp ci ayatullah la bokk wali tabtaxu ak ngir na ngeen sàkku min fadlihi ci ngeneelam wàcceg taw bi man nañ cee liggéey luñ dundee daw ak gaal yi ci géej gi man nañ cee defee tijaara di ci sàkku suñuy warsak wala alëkkum ndax yéen taskuroona ngeen sant su ko defee xéwal yi war ngeen ko gis ngeen sant yàlla su ngeen sant yàlla ngeen wéral ko bañ ko bokkaale yëpp ayaat la yuy teg la wax daan yetullaa yoo xam ne ku ko settantal dëgg-dëgg dootoo bokkaale yàlla mu ne wala qad arsalnaa yónni noon nañu min qablika ci njëkk sax rusulan ay yonent yu bari nakiraal bi pour takkasiir la wala rusulan ay yonent yu màgg daraja lu la jiitu yónni nañ fi ay yonent yoo xam ne boo leen di compte limu nañ lu la jiitu yónni nañ fi ay yonent yoo xam ne ayaat yu màgg lañ wane
ma nga ko déggee noonu fa jaa'uhum yonent yooyu dikkee leen bil bayyinaati ci ay layu leer naññi yonent yooyu dem ci ñuñ leen yónni wax seeni risaalaat wane ay layu leer naññi yuy tegte ne la ñoo xoote dëgg la ñi weddi leen weddi gi ba ma xam ne fantaqam naa ñu bugal ñun yàlla mina ladina ci ñi nga xam ne ajramoo jeng nañ ñi nga xam ne ñooy tooñkat ya weddi yonent ya ñun yàlla dañ diggaale ñoom seen weddi ga dal da leen xalak weddi yonent ñi xalak ko nit weddi yonent ñi xalak ko kooku sunnatullahi fi ardihi la ñii de la weddi du baax ci ñoom de wa kaana te nekk na xalak googu nag xaqan de dëgg gu sax soo ko firee noonu wa kaana te nekk na intiqaam bi nag xaqan de dëgg gu war a am su ko defee wax bi jeex nga ne alaynaa nasrul muminin am nañu koy firee noonu wala wa kaana nekk na nasrul muminin dimbale julit ñi xaqan de wareef mun ñoo ko warlu alaynaa ci ñun yàlla dañoo warlu ne ku gëm dañ koo dimbale dañ ko baxee xéefar muy ko toroxal maanaam weddi yónni bi yonent jox ko ayaat yu leer a leer mu dem jotal risaalaam wane ay bayyinaat yu leer aw nit def ko aw nit weddi ko ñi xalak ñi ko weddi moog ñi ko gëm ñi musal leen loolu mooy suñ sunna ñun yàlla atam wakkaana nekk na xaqan delu sax xale naa ci ñun nasrul muminin dimbale way gëm yi wallahu yàlla allahu yàlla alladi mooy ki nga xam ne yursilu dana mu hebal arriyaaha ngelaw yi fa tusiru ñuy yëngat sahaban niir fa yabsutuhu mu yaatal niir wi ci samaayi ci asamaan kayfa yashaa nu mu soob borom bi mooy xiir ngelaw su nammee taw xam ngelaw yooyu ñooy yëngat xayaat yi dajale ko mu de xiin wu tàlli toll na yàlla nam ne moom lay toll rek benn muy xiin wu daj xam ne tawam day hubale wala xiin wu faree ab gox rek xam ne tawam gox ba rek lay do nam ko defee rek allahu yàlla alladi mooy ki nga xam ne yursilu dana mu hebal arriyaaha ngelaw yi fa tusiru ñuy yëngat sahaban niir fa yabsutuhu mu yaatal niir woowu ci samaayi ci asamaan kayfa yashaa nu mu soobee yaatal gi su ko neexee mu def ko muy niir wu daj su tawee taw bi yaatu lool wala muy niir wu xam ne dafa am benn barab rek bu tawee taw ba ca boor booba lay xem waye xaluwu dana def niir woowu kisafan muy ay dogit mooy dafayaa di ñu nekk ay dogit fa tara nga gis alwat xataw yaxruju muy génn min xilaalihi ci biir niir woowu bu ngelaw li jógee ba niir yi tas nga gis taw bi wàccee ci niir yi wa ida saaba bu jotee moom borom bi bii ci taw bi mayu saa ku mu soob jotee ko ci mene ba di ci jaamam ñi ci saa ci mbetteel hum ñoom yottab siroon danañ bégee ci taw bi léegi nag taw boobu nag fu mu àgg nag dañ cay kontaan ndég gis ni baaxee ci ñoom dimbale na leen ci ñu doxal seen liggéey rafetal na seen gàncax ga ba mu àgg rek muy ki yaatal niir bu ko defee ngelaw li jóg niir wi tas nga gis taw bi sotti taw boobu nag fu mu àgg rek dañ gis ne ñoom am nañ xéwal ñi kontaan lool moo tax mu ne waye ñaaluhu dana def niir wi kesafan muy ay dogit fa tara nga gis alwat xataw yaxruju muy génn min xilaalihi ci biir niir wi wa ida asaba bu jotee moom borom bi bii ci taw boobu mayasa ku mu soob jotee ko ci mene baadihi ci jaamam ñi ci saa ci mbetteel hum ñoom yettab si doon danañu bég wa inte naka luy mbir nag kaanoo nekkoon na ñoom nit ñi de min qable ayuna zala ca njëkk bu wàccee fa taw bi alayhim ci ñoom min qablihi ca njëkk niir wa man naa xam loolu la min qablihi ca njëkk niir wa
mën naa xam loolu lañ ci jublu wala min qablihi ca njëkk ñi xam mbégte bu delloo ci isaam yastabsiruun wala min qablihi ca njëkk wàcceeg tawba fii bi mën naa dellu ci lu jiitu yaatu niir wi mën a jog ak ngelaw li mën naa dellu ci tasaaroog niir yi mën naa dellu ci wàcceeg taw bi mën naa dellu itam ci mbégte mi lu jiitu mu di xiin ñu yëg ne maral nañ lu jiitu ngelaw lii jog yaakaari taw dikk lu jiitu muy taw ñu xam ne xiin wi du lay yëpp lu ko jiitu nit ñi nekkoon nañu la mublisiina de wéy naagu loolu mooy wax bi nga ko baax a baax tat na maanaam maral tat na ba nit ñi jàpp ne tool yi fa ñoo yàqu sama borom xebal taw bi dikk sotti nit ñi ñëpp kontaan balaa taw bi dikk jàppoon ne tool yi fa yàqu de bañ gisagul xiin loolu lañ jàppoon de bañ gisee xiin te xamuñ fay layam ndéet loolu lañ jàppoon de ba mu tàmbalee taw te xamul gàncax gi dañ dekkeem ndéet loolu lañ jàppoon de min qablihi hii bi gaa yi damir bi delluwaay yiñ ko xuutal ci gannaaw mat na fukki yëf waaye liñ ci wax doy nay wax wa in kaanoo nekkoon nañu min qabli ayuna sala ca njëkk bu wàccee fa taw bi alayhim ci ñoom min qablihi ca njëkk niir wa wala min qabli ayuna sala ñuy feddali rek nekkoon nañ la mublisiina daway naa ko ci taw fantur xoolal nag ilaa athari rahmatillah jëm ci jeexitu yërmande yàlla keefa yox yi ni muy naatalee mooy ni muy dundalee alarda suuf ba dama te ci gannaaw dee xam gannaaw wowam taw bii bu wàccee nekk jeexit bokk ci yërmande yàlla seetal soppi gi muy def ci suuf si balay wàcc suuf si dafa wow doo xam ne benn jiwoo ngi ci waaye bu wàccee ba mu fett nga gis lépp naat xànd tooy xepp la jëm ca nit ña man koo jëriñoo la jëm ca jurga man koo jëriñoo inna saalika naka kooku di naatal suuf ci gannaaw bu mu beekooree de dekkal suuf ci gannaaw bu mu dee la muhyil mawta aji dekkal way dee yi la de kooku kuy dekkal ñi dee ëllëg la de woote moom yàlla dey xadirun aji man la mu ala kulli shay'in ci lépp la te yàlla man na lu ne de bokk na ci imaata bokk na ci ihya yëpp man na ko borom bi ne wala in arsalna bu ñu xebalee ñun yàlla riihan ngelaw lu de lor gàncax fara awhu ñi gis gàncax ga ubi mu ngi dellu ci gàncax gi ñu xamee ci taw bi musfarran mu de aji gel mooy mu xonq la dalloo ñu mujj yakfuroona de weddi xewal min ba'di ci gannaaw gel ak gàncax googu su ñu xamee tool nag te nam ma ci xalaku ñi xebal ngelaw loolu xam ne fay wowal gàncax nga xool gàncax gi lépp ànd nete nit ñi dañoo fàtte xewal ak taw ga woon démb de tool yàqu nañ la ñu wax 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 de mu ne wala in arsalna bu ñu xebaloon riixan ngelaw lu de lor gàncax fara aw ñi gis gàncax gi xamee ci taw bi musfarran mu daaji gel mel ni këyit gële ci nete wooyo xam nga noonu lay mel loolu buñ ko defoon rek la loo ñu sax ñoom nit ñi même ba di ci gannaaw gel ak gàncax googu yàq furoona déwee de xewal ak taw ga de dañ naan tool yàqu na rek waaye tawoon na duñ ko wax sax la taw bi jëriñoon ci biir nawet fàtte nañ ko ma ne ko fa innaka naka yow yonente bi lay wax ay bi jàngoon nañ ko ci nam bi fa innaka naka yow laatu ñoo den ngay dégguloo almawta way dee yi nit ku dee mënoo ko wax ba mu dégg ndax dund sarta la ji dégg wala tu ñoo den ngay déggal asumma way tax yi
adduha asa woote isa walla bu ñu dëddee mudbiriina bu ñu doy joxe gannaaw ki nga xam ne tëx la bu la joxoon kanam du ko tax a dégg waaye mën ngaa dimbandikoo pasin waaye bu la joxee gannaaw jeex na ñi ay tëx yu joxee gannaaw lañ li ngay wax xamuñ ceeg bëgg te xamuñ ko sax dëgg-dëgg wa ma anta déet yow bi haadil om yi nga daa ji gindi way gumbo yi xan dalal tiim wali seen réer borom xol yu lëndëm yi xam ne bët yi buy xooli xol yaa ngi gumbo ñooñu kenn mënu leen génnee ci dalal di leen yóbbu ci sabil hudaa de in tusmeo déet ngay dégguloo dégg xam illa man dare ku xam ne yoominu dana mu dëggal bi ayat naa suñuy aya ñi gëm alquran daal ñoon ñooy lay déglu dégg ak nangu ñoon ñoo lay déglu xam settantal ci li ngay wax ba am ceeg faamu foofu ñoom day muslimoona way sellal lañ ci wéedal yàlla